dafa am benn vidéo boo xam ne ñu ngi koy génnee ci internet bi surtout ci WhatsApp ñëw ni tubaab yi ñëw nañu dañuy vacciner ci dañuy dugg fi dañuy génn fi vidéo boobu gis nañ ko di xamal nit ñi que du dëgg parce que vidéo boobu Sumbunu Pakaaw lañ ko jëlee te loolu seen ziyaara annuelle chaque année dañuy am ziyaara te depuis 2014 dafa am ay américains yoo xam ne seen ay partenaires lañu ñooy ñëw foofu accompagner leen te li ñuy indi mooy matériel didactique maanaam li élèves yi utiliser ci njàng mi li ñuy indi mooy kit d'accouchement li ñuy tuddee kit d'accouchement pour kii bi nu mu tudd encore case de santé bi leneen lu ñuy indi également mooy ay pâte dentifrice ak ay brosse à dents gendarmerie dem na foofu saytu ko ICP bi nekk foofu aussi mu ngi koy saytu xam nañ ni amul vaccin amul lenn loo xam ne indi nañ ko fii loolu ñu ngi ko indi woon ñu ngi ko jëloon avant affaire bi di am si chaque année lañ koy répété chaque année bu ñu ñëwee indil xale yi ay jumtukaay yu jàng donc vidéo boobu ñuy wax amul loolu du affaire Covid-19 jël nañ ko avant xëy na kay jamono ji dafa nekk loo xam ni tey jii ku nekk yaa ngi désinformé ku nekk yaa ngi yàq xelu nit ñi mais loolu amul